أب قد جاء يعرفنا بحقيقة الأحدية المحمدية الأحمدية الإبراهيمية. نخمن أن فوجي صرف رأي فوجي أجل. كنا بكن تنقل يا الله نلاقي أمي. كنك لغة تنسى مرة. فوق نقفيت كفا. لولو نكتب أي خل ببع. نيوم كي حدث يرد تبي صلى الله عليه وسلم يرد تبينا. مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم كمثل الجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالحمى بالسهل والهون ينتنينا زلت ني سين بنو اكسن سوبانتي دا فا ملني بن جيم بن جيم دا نيو ورا ملني بن جيم دوم ادم بو لوخوم دي متي بوتام دنا كو ييب تانكام دنا كو ييب يارام دنا تاي دنا تايو yaram bi yeppay bokko feba moy hadith mo wax legi man asbaha wala yahtam bi amri muslimina falaysa bihi kep ko xey itewo julit ni bu yebo nga xamne pet nga bokkuto ci julit ni asmana nga yeb ne sa bokkum julit ak ni nga sesso mom keur mu ci jafay yebe bu reuy ah sa jabar ñew bu deey lako ah diw de mu ci nangam de nga xam ko way man sa moy ah ñoo fi nekkon def na nga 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 dedet lool warlo yow julit nga waccal ñew xam li xew so amé auto transporter ko yobbu ko so amé wéti jëkati jox ko laccé ko bu ci suba sa bëss bo jégé ni julit dafa am ak yu reey ci mor ci mbokum julit mu juroom benn ak yoyu nako julit bu nekk di sambu buñ ko sambu ñepp ñu bëgg defé yalla daf cey bok nuyo nga fay ko da cey fop da cey bok mu wola ci ci banex nga xam ko ñew mu tudd nga ñew fekke ci ko te do yone sa ndaw tande da ngay ñew fekke la ci ko deglu ko ndokel ko mu nek naqar nga denk ko dalal ko mu ñatt nga jox ko deug de bay li rek la dundu bëss bu fébaré dimbali ko su faato nga top neewum ñaanal ko yalla li lañu li lañu fekk ñun ñu dulit té xam ngeen yeen ñepp xam ngeen né aljama arham gis nga yermande gi nekk ci xet yaronte yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam nekkul ci benn xet déglu fi bu baax est ce que xam ngeen né salatul janaza julé néw xam ngeen lan la intervention xam ngeen ko té yaronte mo nañ def intervention bi ba yagu ñu wacc hadith di ñu won nañu su ngeen bu fi juroom ñeen fukki julli dajé yalla def na ci wala yalla bo xamne tay bu ne allahumma ighfir lahu warhamhu wala amna allahumma ighfir laha warhamha yalla yërum ko ku mu ci do kon ngeen wara xamne attention amna rawxane bu reuy bu nek ci l'islam mais est ce que musulman yi ñu di baye tax ci lool gis nga ñu ñi baye lool suñu valeur suñu qiyam ñu ñi koy baye lool legi legi sax nit faax la lu mat 7 personnes wala 8 personnes ñoo tay son bañ koy julé ba kay rob bi 20 personnes do ko gis ñu baye xel ci lool man ko sétlu dé da nga koy sétlu té li mi ngi commencé am nañi baye xel mag ñi suñu baye dafa am ñu dékkaté dañoo dékkum solidarité bu sax dak gis nga ay jamono bu nit faato fa lé terminus koñ bi ñepp xam nga diw am na ko faatu fa koñ bi yëfay mobiliser kenn ñu dékklu and ak dal imam wax ñu déglu ko yobbu ko ba denc ko delu ñaanal ko yalla doon ñu suñu tey waye tey gis ngeen les occidentaux là ak seen bonne ak seen loi du jeex yi bonne yi nga xam ne teg na ko ci suñu kaw nguur yi nga xam ne ñoo néew doole ah ex nañ ci ñu ngi bàyyi suñu jàng l'islam nañ bàyyi xel ci loolu kon nag nañ bàyyi xel ci loolu su ma ñëwee ci li nga xam ne moo ñuy bolé moy amna 36 minutes waaw li ma teunk inshallah ifsha wa salam waxna ko moy nuyo tassar nuyo moy buntu sopante xam ngeen ko koram nuyo ko momi mu na la yow do ken bu yeug gess loxol ni man falé mo ken yeug sama loxol ken falé wu ak lo mo ti am lo xam ngeen ko bon legui nak dañuy daldi def ben teunk bu gaaw rek ndax xam na ni tamba moy tamba ngi jël dañuy ñew ci
استقاء لمحبة الله ورضاه والاستدلال بذل عرشه يلا نينا كي لم ينتمي لقواه نينا بفنجي أمنا جامو يلا يوخمني يلا نينا الكرم تسوف كرمي كي حديث بوير سبعة يزلهم الله في ذل عرشه يوم لا ذل إلا ذله يلا دنا كرم كي بفنجي بس بيغا قمني yalla lay wacce jant bi bamu tim bokku nit ñi am ño xamne seen yuur yaangi bax am ño am dañuy ñak bamu im seen oom yi am ñu ñak ba seen ñak ñak bi meddelen kenn ku nekk sey bakkar kenn ku nekk sey bakkar am na ño xamne waxtu bobu yalla da len di keral ci ron keru arsham xamna de suma joxon sa aziz fi mom day mo def bi way na dañu def nañ ko wax bo am matu nas nena waxtu bobu ñooñu dañuy yalla den di keral ci kéro arasan duñu yek toona bobu té duñu ragal ñu ne ko ñooñu ñan la mu ne humul mutahabuna fiyya wal mutazawiruna fiyya moy ñi wal mutabadiruna fiyya ñi nga xamni dañuy dañu soppante ngir yalla dañuy ziyarante ngir yalla ben intérêt taxul dañuy lan dañuy joxante alal ngir yalla ñi ñoy am kër gi ak ñeneen ñoo xamni duñu yëneet té biñuy dund té dina la wali yalla ndax lan yéré bu rass lañuy so romu la oyef nga lañ way way waji sorti lé té waji sorti Moussa Fenn waji sorti Moussa Diallo waji sorti ci sacc alal jambo waji sorti ñak fayda bu ngay gis Moussa dugg ci lu yoonam nekkul toujours mi ngi tudd yalla ci xolam rek nga fay xol ay ki lu ñak ñu ki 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 wallahi Moussa rek deureum kenn deug ñooñu ak ñi nga xamne dañu soppante te yalla tax dañ yalla ñen tek ci manabirul min nur ay tibir yo xamne or la yoonenti li xol wa na ñi ñan la ñi ñan la te duñu leet du yalla duñu wali yoonent nan waaw ñi ñan la ndax na ma xamu bu koy bu ñam ci yalla te bu leen rombe ci aduna do daal da ngeen doon sawal te fekke ne ay nit ñu daan dox ci yalla dox yu ngand la man de kuma la joon dina wone talibé wala cheikh ba ngi ci ndax lan xalé ñu lay romb ak seen course nga top leen ñi ñu sowé ñi ñak fayda lañ xalé yi sax ñu fénu ñu al fatihi li ma wulfa wal khatib li ma sabaq an nasir al haqq bil haqq ngay door rek di saga di wax la neex ci ñu sétan lañ yor dañ leen jox ñi naan dañ leen jox ay daaw ñi naan ay jaaw lañ leen jox ñi naan dañ leen du xalé yi nekk ci ñu nekk rek bu nga xey sama te ñu nan la baye la solution nga dem way nan la ñu ne hey fi kenn amatul fo jaar yoon ba ngi yo fi sénégal ñu ci jité yoon bi te yoon bi mu ci aljana topu leen ko yeen ci yalla mu amatul ñu ñoo ñu fofu dañu mu ci ñoo te yalla leen ni dañu soppante te bokku ñu ndey bokku ñu baye ki te jogi fele ki jogi fele ha ñewal gamu medina da ngay gis ku nekk li gëna graw xet bu nek ngay dajé
wosi ko djab ngay ne allahumma salli ala buj ci ben herbe ñu paré salawatu xam ci ñu ko djulé do gis nga amna lo xamni ni de len ko xol ci warisu sirri de len xol lay xaw makka da lay ko xol yow ma hajjul akbar nga xamne fofu kenn duma gis kenn duma xol kenn est-ce que xam ngeen bëss bobu goor ak jigen ñoy bokku ñu wal amul jigen amul goor ñoy bokku mbolom jigen ni goor ni mais bëss bobu moy yow hajjul akbar bëss bobu moy bëss tawaski bëss bobu nga dañé ba ku ne ñepp na allahumma allahumma ngay gis misal bobu medina diko gis fu nek ci mbolom cheikh ibrahim mbolom yi fi ne la ci tay ku nek na ni ñew joge dañé ñu dañé fi dara dajé wu ñu yalla rek la defé té hadith bu wër bi nga xamné Allah dajé jotaay bi yeren ci minena sallallahu alayhi wasallam majtama qawmun fi baytin min buyutillahi illa وحفرتهم الملائكة ونزلت عليهم سكينة وذكرهم الله في من عنده بنتنا أم بن بولو سما خير بي بولو دجي تدار دجي لولين يلا رك دجي لولين لدولنا يلا دنا وكي يرمان دي سنكو بولو يلا في الله وكي أمين يا ربي لدولنا يلا دنا وكي سكينة سنكو يلا يلا رك سكينة أبنا كلا أمين يا ربي té yalla néna yëm ci lool dina leen tuddu famal ci malo la la yalla néna yalla tuddu ci malo la la amin ya rabbi mbokk yi ñaan yi waye na ci di sant yalla bu baax di delu wat di gëlum suñu sëri mo la na ci baay bi dëng li yëp min hasanati min faydi za cheikh an-najib nas'alullah an يسدد القطع كل من حب وتب وتكلم في فيضة وحاول إنجاح هذه الفيضة فالله الله الولي وهو المستعان وهو ولي التوفيق وبالإجابة جدير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما شاء الله مبروك الحمد لله ما شاء الله الحمد لله